salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baal àq te di leen balu àq di ñaan yàlla mu boole nu jéggal di ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi lool te wér mu yàgg ci gannaawam ànd di liggéeyal sëriñ bi lii nag dañ koy laaj jigéen ju nekk téeméer ak ñaar fukki dërëm ngir di ko siyaare di ko màggale bis bi waaw moom lañ doon indi nii tey ñu xeeb nañ ko lool nag waaye bu yoon joxul wax su liggéey yàlla nañ dund ak jàmm ba mën ko weesu waaw maam mati lu ma ko daa laaj waaye ba mu dem man mi la ko jox ma joxaat ko na koy mi waaw at mu jot daal nii lañ koy def indi ko kon nag ñu ngi sant ñu ngi gërëm tey ñaan mu gën koo man rek moo ngi ñaan yàlla nañ ko gën a man yàlla nañu yokk ba yëg ko barke sëñ Tuubaa yàlla defal na ko wér ak wér la sàmmal na njaboot gi ci kër gi ak gi ci àll bi barke sëñ ci Tuubaa bàyyil na fi sëñ Cheikh ba mu wér ba dellu ci sagoom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla mën na ko yàlla na ko defal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum yéen waa kër Baye Sëñ Jaw maa leen di nuyu te di leen siyaar yow bu gën a rafet ci nuyoo damaa mënta wax nag daayira bi maa mati luum moo ko daan laaj léegi bi mu demee mu jox ko meer say léegi man ndaw rek laa man maay Baye Fall waaw may sant ñëpp di gërëm ñëpp nag ndax ay samay ndey rek laa ko jigleel te waxuñu ma tey buñ xaddiwuñ may itam nag wax dëgg yàlla xam naa ne lu mu mën rek danaa ko ci def ak lu mu mën waaw ndax daal man njëween rek laa ba jeex tàkk tey ak ëllëg wasalaam. auzubillahi mina shaytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh soxna yi daayiratu Baye Kër Baye Sëñ Jaw Mansour ci daayiratu set setal ci biir kër gi sëriñ baa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam mu ngi leen di siyaare di leen sant di leen gërëm di rafetal lu taxawaay bi rafet na lool doxin wi rafet na lool ndax ba ngeen ko tàmbalee léegi ca Baye Sëñ Jaw la woon te booba tey bi ngi tegu ci yoon wi ñun di ñaanal mu gën a tegu ci yoon wi rek ngeen gën a tegu ci yoon wi ah lii nag moom day loo xam ne di ab soññee la ci ndaw yi ndax soxna ku dem ba nekk mag xanaa yow bëyatoo gëratoo defatoo lenn ah nga dem ba forne ab daayira kenn ku ne di ca def sow ñax ngeen dajale ko indi ci bisu Baye Sëñ Jaw Mansour bi ak bisu Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma kon sëriñ bi wax na ne loolu xolam sedd na ci bu baax a baax gërëm na leen ci bu baax a baax gis na taxawaay bi bu baax a baax mu ngi leen di ñaanal ak wér ak wérle di ñaanal njaboot gi yàlla sa borom ba yokku leen ba seeni sët ak seeni sëtaat di ko def kon sëriñ bi sant na leen bu baax gërëm na leen bu baax mu ngi leen di jaajëfoon yàlla na taxawaay bi yàgg ñu ngi ñaanal sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér ñu ngi leen yàgg fi lool te ànd ak wér asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh amiin ya rabbi amiin ya rabbi